alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer namul benn bur bu ñu war a jaam bu dul moom noo ngi baalu àq lépp ñëpp te di leen baal àq tey ñaan buur bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bii di bisub ñaar fukki fan ak juróom-ñaar di kazu rajabin muy bis bi nga xam ne ci la yonant bi sallallahu taala alayhi wa sallam demoon wuy ji boroomam mu jox ko lam ko jox mu dellusiwaat di bis boo xam ne koroog bi yonant bi sallallahu alayhi wa sallam di woo koroog bi suñu borom di woo yonant bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ci xeetu woowin woowee mbégte la woon ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye xam ngeen ne yonant bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi ko yàlla di woo yónni sayyidina jibril mu indi alburaq mu war ci dem wuy ji boromam coow yi borom xam-xam yi bokk bari na ci ñii na jëmm ji rekk la ñii na roogi képp la waaye buñ delloo ci mbindum cheikhul qadim minha la amriya al israau l ilahu bihi bi ruuxi wal jismi laylan lissamawat fa baata yasri wa jibrilun sara maahu fawqa alburaqi ila aqsa nihayat wal anbiya wa kullun mursalina maan taallamu minhu aadab al ibadat kon loolu moo lay xamee ne yonent bi ruugeeg yaram bi yépp ñoo dem kon loolu ci guddik tey gii la woon suura al amin maa al amin fawqa al amin lil asfiyaay suura al amin ju njëkk ji mooy jibril al amin ju ñaareel ji mooy yonent bi al amin ju ñetteel bi mooy al buraq suura al amin maa al amin fawqa al amin lil asfiyaay kon xool loolu xamal nañu nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñaan moom ruugeeg yaram beeg yépp ñoo dem donte sayyidatu Aïcha am na ci benn hadis bi naan maa fuqida jasadu nabi walakin asra bir uhi loolu donte sayyidatu Aïcha wax na loolu boo demee ci kuti borom xam-xam yi am na nu mu ko nattalee waaye li gën a wér daal mooy yonent bi muy dem ruugi ak yaram bi yépp ñoo demoon mu tombeeg nag feeñu jamono Cheikh Mahamadul Fadil Mbakke ñoo ngi ci ndokkeel njabootu Cheikh Mahamadul Fadil gépp yàlla tombale ko tey ajjuma ji mu gane woon jamono moom Cheikh Mahamadul Fadil mooy la waykat ba wax ne ajjuma jay kasro jab la tekku jundullahi dar ko mbër may bàkku bisub koroog daam na bu ko kenn nàmpal feeg jënt bi so bu ko kenn jox toqantal ba bis ba dellu see lan ko ngénte lamp na liir bii dana toog bay atte Cheikh Ibra Fall ne woon liir bii dana toog bay atte kon loola tombeel ajjuma joojee tey jiwaat di ajjuma loolu kon tawfiqi suñu borom la subhanahu wa taala bokki na xutba bi tey ñu ngi ko jëmale ci julli wàccuwaay bi mu am ci lislaam te ñu gis ne guddi tey gii sërite bi yonent bi sallallahu taala wa sallam jëli woon ci rañaan gi moo di julli mboolem ibaadaat yi muy ponk yépp julli moo ci gën a ëpp solo ahamiyatu arkaanul islam as-salaat muy benn keno boo xam ne bu doonu mbaar la bu kene boobu daanoo mbaar mi mën naa daanu ma waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam koro bi mu demee ci sidratul muntaha ak màggaay baak la ca am lépp la ko yàlla jëkk jox mooy julli gu bi ko suñu borom di jox bila waasatin amul lenn lu dox digganteem ak boromam ma waral ibnu abbas bi ñu ko laajee ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na boromam mu ne raa muhammadun rabbahu maratan bi aynihi wa maratan bi qalbihi ne yonent bi gis na boromam ñaari yoon benn bi ci ay bëtam la benn bi ci ab xolam la kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na boromam koro bi mu rañaane foofee nag ba mu koy jox julli amul ki dox ci digganteem ak moom mu jox ko julli jox ko juróom fukki julli waaye juróom fukki julli yooyu yàlla dogal mu di ko wàññilu ba mu des juróomi julli ku julli juróomi julli yi am yoolu juróom fukki julli kon nag war na ci ñun jullit yépp ci suñuy wax ak suñuy jëf ak suñuy doxalin ñu fonk julli bokk yi ab jullit day fonk julli léeg-léegi nga dem ci barab yoo xam ne waxtu julli day jot ñu noddu yow amoo benn ngant bu la tee julli nga ne maay bàyyi faalu nangam ca fekk na yow samaam joojee nga ne yaay bàyyi faalam samaam ja boo demee ci ndénkaane yo ko sëñ Tuubaa dénk dana ko del julli
ginnaaw yow doo bàyyi faal bokkooti njabootu Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne lim yor suñ borom da ko koo jagleel fardu taxsiis la yàlla moo ko jagleel moo ko ñoñam yow nga bokk ci askan woo xam ne la leen Sëñ Tuubaa dénk mooy julli ak woor ak natt asaka bokk yi ku bokk ci askan woowu da ngay fonk julli waxuma sax bokk ci askan waaye ab julli dong dafa war a fonk julli fu waxtu julli jot dafa war a dem bàyyi lépp lu mu daan def doon julli ji borom penc mii dëpp na reer ngir ñàkk julli ngir soxna yu ñàkk julli mu jóge ca jàkka ja na leen li tax julli ji woo leen ñuy nakkal mu dem tuur reer ba moom borom penc mii kon ku bokk ci njaboot gi kenn war la dàq julli waaye na ci penc mi na ci dëkk bi ñuy noddu ngay mën a dem jàkka ja amoo benn ngant bool tey dem jàkka ja nga bañ a julli ji képp ku koy def ca bokk ci borom penc mi yaa ngay def li la borom penc mi digalul léegi nag gars yi moom dañuy tànn seen yëfi bopp ak nun ko sentir nun ko gëmee ca fekk na du loolu kon ab jullit day julli ab jullit day fonk julli bu ne ab jullit day julli nag li gën ci julli foo dégg nodd bàyyi lépp la nga doon def nga dem ca jàkka ja nga dem julli ji boo amul benn ngant bool tey dem julli ji allahu akbar mooy sa kër baay lakk na nga ne tekk ñu naa fu mu lakk ñu ne la sa néeg nday la lakkee faaw nga dem gaaw dem fay ko balaa sa yaay faatu wala ku fa nekk kon nañuy bàyyi di jullee ci biir kër yi cay ñëw ci jàkka ji di fi jullee laa salaata li jaaril masjid illa fil masjid yonent bi yéene ku jullee sa kër ci amoo benn ngant amoo julli fekk nga dem dëkk ak jàkka kon jàkka ji ak jumaa yi bi ñu leen ñu tabax julli rek tax ñu def ko kon nañuy góorgóorlu ci julli ngir ñun ay jullit leen bokk yi léegi-léegi yonent bi sansam wax na ne nan mooy tandiku di doyee dil julli ak di ko bàyyi ci ñu ay jullit bokk na ci li mujjee dénkaane mooy assalaatu wa ma malakat aymaanukum yonent bi bokk na ci li mujjee dénkaane mooy ñu fonk julli kon nañuy fonk julli ci ay waxtoom yonent bi bi ñu ko rañaalee bokk yi muy wàññul ba mu des juróomi julli yooyu képp ku ko julli am nga yoolu juróom fukki julli kon julli makkaanam maanaam darajaam ci lislaam kenn xamul nu mu toll mooy li yàlla di njëkk a isaab ak doomu aadama bu faatoo li yàlla di njëkk rek la ci nit ki mooy julli saa yu rafetee nam ware yàlla na ko bismillah demal bu amul nam ware nag suñu borom soog di régler ay mbiram kon nani fonk julli bokk yi cay julli ji ci jàkka yi ca xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko digal yonent bi sansan waxaan na ne l'islam daa mel ne ak buum gun pas yooyu nag nee na bi ci njëkk a fecciku mooy siis mooy atte ñàkk a atte ci normal te gis ngeen ku ne xam ne jamono ji moom fa lillahi alhamdu nee na bi ci mujjee fecciku ci fas yooyu nag mooy julli kon nan ko fonk bu baax a baax kon bokk yi julli day defar bakkan di yéwénal mbir di dëgëral ay jukko di sorul nit ki ci réer ak ci alkane di taxit nit ki jaar ci ak njub bañ a jaar ci ab safaan inna salata tanha anil fahshai wal munkar suñu borom nee na julli day teree nit ki def lu ñaaw ak lu bon Sénégal nag moom ay jullit bari na fi lool ay jullikat laa bëgg a wax bari na fi lool waaye xaqiqatul muslim dëgg-dëgg yombut kon nag mbokk yi nan déema doon ay jullit ba noppi doon dëgg-dëgg ay jullit nan ay jullikat ba noppi doon ay jullit yu dëggu loolu rek moo am solo kon inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasnaun bokk na ci liy dëgëral liimaan mooy ñi fonk julli ci ay waxtoom ak ci ay suruutam dégg nga ak ci ay arkaanam ak ci ay waajibaatam ak di sonn ci xam ay sunneem jullit bu ci nekk war ngaa jàng ba xam faratay julli sunnay julli ngëneenal julli liñ sib ci julli liy waajibaat yépp julli bi da ko war a xam bari na ñoo xam ne buñ jullee ba noppi dañuy jël julli ga xappaat leen am na ñoo xam ne ni ginaar du cofam pepp la ni jullee allah sami allah rabbana salaamaaleykum loolu du julli ca léegi-léegi da nga koy gis ñu koy def julli da nga koy jox ak xam ni mu ware wa akmala rukua wa sujuda wal qiyaama wal qu'ud yépp dafa war a mat sëkk waaye du julli mel ne ganaar guy cof ngir tayel li ngay def doo ci am yoon kon kenn ku nekk ci ñun farata la nga xam faratay julli ñaata la sunnay julli ñaata la ngëneelal julli ñaata la li sopp ci julli ñaata la sart julli nu mar a doon ca bari na ci julli yoo xam ne ñu ngi julli waaye xamuñu loolu kon jàngi ko jot na xam lu ko jot na ndax loolu daa bokk ci li defar julli gi
li ci des nag mooy fi ñuy mujjantele mooy julli boo koy def da ngay teewal sa xol sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala ndax jaam bi fi muy gën a jege yàlla mooy fi mu sujjootee moo tax ñu ne barab boobu boo rukkoo na nga sàbbaal sa borom waaye boo sujjootee na nga ñaan boo sujjootee ba wax subhaana rabbil ala barabu ñaanukaay la loo ñaan suñu borom dana la ko defal soo ko mënee ci arab baax na boo ko mënee ci beneen langue baax na te ñuy digal njaboot gi ñuy julli amul njaboot waxtu julli jot nga dem beru fee julli ci doon wax leen juglim julli ji borom kër du ko def na ñuy digal njaboot gi ñuy julli wala ñuy ànd ak ñoom di ñëw ci jàkka yi di julli waaye na fee rek di beru di julli su ëllëgee yàlla dana la ko laaj wa'mur ahlaka bis-salaat wastabir alayha laa nas'aluka rizqan nahnu narzaquka wal aaqibatu lit-taqwa yow Muhammad na nga digal sa njaboot yu julli kon xale yi toll ci julli nañ leen di digal ñu julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu amee juróom-ñaari at dee ko digal muy julli bu amee fukki at bu bañee julli na nga ko caw kon nan fonk julli mbokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen ko dénk julli nan ko fonk te bu ñuy jullit ñuy jëm ci jàkka yi di julli ji jàkka yi defuñu ko ngir méebal wala nodd yi neex wala événement yi jàkka yi dañ koo def pour julli ji waaye déggu nodd toog sa kër bañ a julli ji ab jullit du ko def rawatina na nga dend ak jàkka benn gumba ñëw ci yonent bi sansam ne ko ndax man war na maa wujji su ma amul ku ma wammet yonent bi sansam ne ko ndax yaa ngi dégg nodd gi mu ne ko boo ginnaaw yaa ngi dégg nodd gi palamtukul ba dem ci jàkka ji dem julli ji kon nag ñun ñi nga xam ne gumbawun pattuñu làggiwun dara jotuñu ñu ne ci biir néeg yeeg kër yi julli jot ñaari te ñetti nit di nekk ci jàkka yi di julli nan koy maytandiku cay dem ci jàkka yi di ko di julli penc ma jumaa ja rafet naag mbaar ma rafet naag amul njariñ dañ ko fay def ngir julleeg jaamu yàlla nañuy dem jaamu ji yàlla rawatina ñi nga xam ne kenn ku ci nekk boo demee samaam dafa am lu mu la digal la ngeen nekkoon ba loola fekk leen te ngeen ne ca waaye topp sa bakkan topp sa nafsu maay bàyyi faalu diw maay bàyyi faalu sëñ diw maay bàyyi faalu sëñ diw te sëñ diw moom nga gis ko ca jàkka ji guddeeg bëccëg sëñ diw moomu boo watikul wax la dëgg yow muy bàyyi faalam ne la dama jàpp jaamu ji yàlla da nga xam ne ëllëg jaamu ji rek yàlla rek moom sëñ Tuubaa nee na àjjana ju ànd ak jaamu yàlla amul ci ahmadu ku xam fu mu am dama nga wuti ko fa rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba ma zagha 'ala allahi bi'aziz tawi lana umrana shahri lana badana wa hab lana rizqan wa tawfiqa ya allah ودمر كل أعداء تدر بنا قبل الوصول يا الله يا الله وكن معيسا لنا من شر سياسة ما شر فن وسر عني يا الله أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين